أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo ba gën a sell te gën a matale te moo di asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen sant di leen gërëm di yëg ci ay kàddu yi cant ak ngërëm yu bàyyi ko ci sunu kilifa Cheikh Mahamadul Fadil mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ibrahim Khalil ak mboolem ak njabootam nga xam ne mooy njabootu Cheikh Ibrahim Khalil di sant mbokki taalibe yi nga xam ne bàyyikoo nañ ci barab yu ne ak wóllëre yi ak njabootu sëñ Tuubaa gi nga xam ne moom xam nañ ne ñoo ngi yëf yi ñoo ko bokk te it ba yi fi amee ba léegi ñu ngi ko ànd ak ñoom noo ngi leen di sant bu baax di leen wax ne yëg nañ seen taxawaay bu baax yëf yi day bokk ngeen ko bokk ak ñun tax na bu nuroon lu diis itam woyof na ci ñun lool ndax aw tiis lu metti metti boo geesoo ñëpp yan le la ko sa xel dana dal da nga ñeme itam te loolu gis nañ ko ci mbokk yi gis nañ ko ci mbokk taalibe yi kon sëriñ bi mi ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm bu baax di ñaan yàlla mi nga xam ne moo am ak fay yàlla na leen fay bu loolu wéyee itam ñu ngi jégleel ak cant bu baax sëñ Mouhamadou Lamine Diop mi nga xam ne wax na xasiida gu am solo jëmee ko ci sëriñ bi te way nekk lu am solo ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne wa inna min al xikmati la shihran maanaam way yàlla dana ci ëmb ay xikma nag suñu borom daa wax ci alquran ne wa man yu'ta xikma xad utiya xayran kasir ku yàlla jox xikma jox na la yiw bu bari te it waaye li tax moom solo mooy dana taarixal jëm mi ki dem ba ñu ñëwaat mën koo jàng am na waykat bi waxoon ne bind day sax nit dana bind lu yàgg borom mbind ma dem waaye mbind ma tax ñu mën caa jàppale kon ñoo ngi koy gërëm bu baax a baax ci turu sëriñ bi ak njaboot gi yëpp wax ne kàddu yi rafet na lool matale na kon ñu ngi ñaan yàlla dëgëral ko te yokk xam-xam bi yokk taxawaay bi wax ne daal suñu xol sedd na ci bu baax sëriñ bi nag mi ngi sant mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la bokkal kër gi góor ak jigéen mag ak ndaw sëriñ bi mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax wax ne yëg na seen taxawaay yëg na pasteef bi mi ngi leen di wax ne xolam sedd na bu baax ak njaboot gi yëpp ni ngeen xam ne itam ni ko sëñ Lamine waxee rek sëriñ bi moom jugu fi ba léegi mi ngi fi kon nag ñu gën a dëgëral suñu laxsaay gën a góorgóorluwaat rek tënku ci ginnaawam te xam ne kër gi nam daan doxee dara du ci soppiku incha allah ñi nga xam ne ñooy njaboot gi itam mi ngi ñuy dénk rek ñu gën a góorgóorlu nañu sëñ bi yare muy nangoo jaamu yàlla nangoo liggéey ak wattandiku tooñ jàpp ak sag njaboot ci lépp lu amul njëriñ loolee ñu gën caa nekk bu baax su ko defee mbokk taalibe itam ñu gën a nekk benn xam ne li am ëppal sëriñ bi solo mooy seen bennoo kon nañu bennoo ci seen xol seeni jëf lépp luñ ciy jëf itam ñu boole ko te xam ne sëriñ bi am nag fay ndax taalibe bi Sëriñ Tuubaa la wax ne musta desal dara ci Sëriñ Tuubaa te képp koo xam ne yaroo nga ci moom wala ngay diglu ay waxtaanam baa nga jaxasoo moom lu tuuti am na ñetti jikko yoo xam ne da nga ko jànge ci moom da nga jànge ci moom ak taalibe mu bokkoon na ci li ko gënoon a ñor moom daan na wax ne duma dara taalibe Sëriñ Fallu rek laa loolu waaye dawul yem ci wax ji rek da ko daan jëfe bu baax waaye da nga jànge ci moom itam woyof mooy jëm la joo xam ne doo jaxasoo moom mukk ba man la nii laa toll wala nii laa mel saa su nekk day boole boppam ci taalibe yi ci jëf ci wax bi ci toppaat mooy ku ànd ak moom bokk na ci jikko yi nga mën a jàng mooy day jëf ci jaam yàlla yi moom lu ma saam rek ci jaam yàlla yi la ko daan jëf kon yooyu jikko nag nañ ko roy ci moom bu baax
ñi ñaan yàlla fayal nu ko ñu yàlla bàyyi fi njaboot gi yëpp mbokki taalibe yëpp ñu yàgg koo ñaanal ñu ngi leen di sant daal di leen gërëm bu baax di leen xamal ne daal lépp loo xam ne dëng na ci kàddu yi ci man ñu ko jot loole rek waaye lu ci jot itam yàlla la soob in uridu ila al islaahi mastataatu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh